moo tax bi gën garaw ci réew mooy diggaate. parce que dig balaa am boroom ñeenti war na ko wóor. mooy xam na, am na, mën na, sañ na. ku amul xamoo mënoo sañoo waroo diggaate. te ñeent yi ci sunu borom rek la daje. moo tax yonent yi kenn masu ci dig ña nga nekkal. yonent yi dañu daan ñaan bu ñuy wut ñaan bu ñuy dàq ñaan. waaye ñoom it yàlla mësul nangu seen ñaan bu ñu ñaanewul ci chantier. ñaan bu ñu ñaan yàlla bu leen fekkul ñaan nga ñu ñaane ko ci chantier yàlla du ko nangu. ce qui veut dire que ki toog rekk deful dara bu ñaanee yàlla du ko dégg. boo jógee nag yàlla jóg. da bari na ku mere sa kurus fekk kurus gi defu la dara. bari na it ku mere sa tariyaaxkat fekk tariyaaxkat ba defu la dara. dafa am yoo jaawale. parce que yàlla ñaanu ki nekk ci chantier moom lay nangu. ay ñaanu ki jógul deful dara jëmul fenn yàlla danaan patt rek. waaw mais bien sûr seytaane la yàllay waxal. nee na seytaane léeg-léeg mu mën a xoy met la koy firee sax. waaw du firi foofu dig leen déedéet bu la neexee sax xoy met leen. doo leen xoy met lu nekk. waaw ndax loo leen xoy met ba ñu defee ni dara la mu tax leen a jóg bu ñu demee ba ci loolu yegg ni lu dara. wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytaanu illa ghururan. waaw loolay tax xàmmee yéene ak jëf xàmmee leen dafay baax. parce que ba ci yonent yi seen ñaan boo seetloo baat ba ñu utiliser ba ñuy ñaan ba yàlla nangoo ba mu am rax na baat ba. lu am solo la. yonent yi bu ñuy ñaan baat bi façon biñ ko utiliser bu ñu demee ba yàlla nangu lañu doon ñaan boo xoolee baat ba yàlla rax na ko. xam nga Ibrahim ba muy ñaan ca Makka lu mu wax rabbi ij'al hada baladan amina. parce que nekkagul imaginer ne li mu bëgg mais nekkagul réalité. waa ndigam yonent bi yàlla may lu ne yàlla sédd ko mooy ñaan te xam ni ñaan gi yépp fi mu ne ci imagination la tegu mais nekkagul réalité tax muy wattu rabbi ij'al hada baladan aminan. xam ni ñaan rekk ko ci war mais nangu ga yàllaa ko moom. mais keroog ba yàlla nangoo lu mu wax moom wa hada al balad
wa hada al balad al amin. ok ndax nekkatul léegi ci imagination mais léegi réalité la. waaw kon nag yow mi nga xam ni amuloo pouvoir boobu nga boole ci yow ñaanoo xanaa di diggaate te xam-xam ba nekku fa am ba nekku fa mën-mën ba nekku fa sañ-sañ ba nekku fa lu cay tegu ah waxuma la mais yàlla sunu borom mi ñeent yi daje ci moom léeg-léeg mu diggaate mu yéex ñu saaga ko sunu borom laa leen wax moom mi ñeent yi daje ci moom léeg-léeg mu diggaate dig ba yéex ñenn ña mu dig te seen xol yeggu ca ñu saaga ko saaga yonentam kon keneen dafay tax ñu wax wa id yaqulu almunafiqun walladina fi qulubihim maradun ma waadana allahu wa rasuluhu illa gururan xana saaga yam